mun ngi neex mosal set waw li neex na di jamma mañam si ah li neex na waw la len di mosoni jox len ma mañam ci ah li neex na de anko botal mu ngi fam newon betay chef kam du mus di wéccéko mo neex ci mburu neex ci chakri neex ci cake neex ci couscous ak lepp luy andak bota bun ngeen ko am ci bitiki ak bepp supermarket ci rew mi anko moy bota bi gore du soppi doxil mu visit multitrade at number 19 Keraba avenue or contact them on telephone 439-5242